ci seen bi di LS Actualité ngeen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification bi. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi ziar ñëpp ku loxum xanaa ji jéem a frontière ci vidéo bi nga xamante ne président Ousmane Sonko def na ko ak waa France 24 ñu xam ne vidéo bi mi ngi ko defee ci këram toog ñu koy interroger donc mu ngi nekk di ko def à distance su ma ko mënee waxee noonu donc depuis ñu tëj ko début juin 2 ans de prison pour corruption de la jeunesse loolu dafa mel ni dafay junj ne war nañ ko mën a jàpp saa su ne. discours président de la république daf ci wax ne moom dafay bàyyi nekkatul troisième ne butatul troisième mandat ñi ngi laaj Ousmane Sonko ba xam loolu moom mi ngi koy rafetlu Ousmane Sonko dafa njëkk ne dafa bëggoon am lu mu leeral ndax waa monde diplomatique dañu assigné Ousmane Sonko à résidence nee na moom kenn mësu ko assigné à résidence dañ ko détenir arbitrairement maanaam amul benn këyit bu wax ne Ousmane Sonko dañ ko war a téye këram donc loolu ay droit am dañ ko salfaañe loolu nag bu wëyee Ousmane Sonko mi ngi fàttali ne dafa am situation boo xamante ne dafa nekk Sénégal boo xamante ne Afrique tamit daf ci am ak Sénégal ci àdduna bi yëpp dañuy seddu ne dañuy féliciter président bi nga xamante ne moo war a génn fii ci Sénégal nga xam ne dafa respecté rek constitution bi. loolu nag dafa nekk lu triste pour Afrique te am na ñoo xam dañ naan sax exception sénégalaise la loolu Mauritanie bii nga xamante ne suñu wet Ghana Cap-Vert Niger Nigéria barki démb ak yeneen dëkk yoo xamante ne Afrique fii lañ nekk dañuy joxe exemple ay alternance yoo xamante ne day démocratique président yi nga xamante ne dañuy génn dañuy respecté parole bi loolu amul exception sénégalaise loolu ko Ousmane Sonko tontu te loolu dafa war a wane ne président Macron bu jeexee leen mandaam fii day dem donc dafa war a tax ONU taxaw ak yeneen dëkk yëpp ñu war ko féliciter kon loolu xanaa loolu lay def Macron bu waree dem xanaa dañ koy féliciter mais loolu buñ ko mënee def dañuy encourager pour mu mën a def pour mu gën a mën a accompagner pays bi sinon loolu su nekkul day mel ni ñun Afrique dañuy def ay xale. day mel ni xale boo xamante ne màggagul lu nga xamante ne tey lépp lu normal si yeneen dëkk yi dafa mel ni dafa exceptionnel si Afrique li ci topp nag dañu jàpp ne amul dara lu ñu war a féliciter président de la République parce que li mu def amul dara lu ci yéeme ndax daf ko yéex a def te loolu waral na ay dégâts yu bëri fii si Sénégal su fekkee président de la République bi dafa teel a wax ne teel a leeral comme ni mu ko waxee ci référendum bi comme ni mu ko waxee aussi ci livre bi ak ni mu ko waxee aussi ci ay vidéo entretien yi ma amal nit ñi ngir bi mu bëggee am deuxième mandat di wax ne bii mooy bu mu jëm te moom tamit kon amul droit di briguer beneen mandat kon loolu du ñu agsi fi 2021 ba léegi nii mu am ay nit ñuy dee nit ñuy tëj di am ay dégâts matériels conséquences yi nga xamante ne dafa bëri. ndax bu ñu jógee ci loolu li ñu war a xam mooy président Macky Sall bàyyiwul ndax dafa nekk démocrate dafa bàyyi ndax dafa am pression fii ci dëkk bi ndax complot yi nga xamante ne moom la waajal teg ko ci sama der dafa échoué ndax peuple sénégalais ci boppam moo ne déedéet dafa reculer tamit parce que am na pression internationale am na aussi ay plainte yi nga xam ne déposé nañ ko CPI ak différents organismes Nations Unies donc moom reculer wul te ba léegi. amoon na bëgg-bëgg ak yéeg-yéeg pour briguer troisième mandat journaliste bi nee na ko yow yaa ne Macky Sall dictateur la mais dictateur par définition du bàyyi pouvoir donc soo waxee dafa tardé mais li ñu war a nangu yow Ousmane Sonko mooy xanaa lu mu yéex mais am na donc dañ ko war a sant ci loolu Ousmane Sonko tontu na ne ko dictateur mën na génn ci réew si mën na jëfe ci jëfin yu bëri bu ñu waxee dictateur mooy am fa am acte yu bëri yi nga xam ne dañ ko posé dafa am démb boo ko xoolee ñenn ñoo xam ne dañu dem si palais de la République de manière spontanée te amuñu woon autorisation pour ne dañuy féliciter Macky Sall mais si waxtu woowu noonu 17 personnes yoo xamante ne ñu ngi leen bàyyi mandat de dépôt parce que ñoom dañu ñëwoon kër Ousmane Sonko te dañ koy seet loolu kon kumba am ndey kumba amul ndey la loolu kon. tey Macky Sall mi ngi ci loolu te chaque jour ñu ngi dund ci loolu
su fekkee président de la République dafa jël ay milices privées di leen bàyyi ñuy tiire si ñi nga xamante ne dañuy dox ñaxtu yi nga xamante ne yoruñu ngànnaay loolu naka lañ koy tuddee su fekkee président de la République dafay instrumentaliser justice bi di dal ci ñi nga xamante ne ay wujjëm lañ opposition di dal ci taskatu xibaar yi presse di dal si ñi nga xamante ne ñooy lancer alerte ak képp koo xamante ne tey d'accord ak moom di emprisonné ku ko neex 700 prisonniers yoo xamante ne ñu ngi leen téye si prison bi loolu naka lañ koy tuddee su fekkee nit ñi dañu jàpp ne dictature dañu war a xaar si ñu nekk si régime Ceausescu wala si Corée du Nord lu noonu comme dëkk bu toll ni Sénégal bi nga xamante ne si démocratie la xam démocratie la màgg ak liberté li fi xew si fukki at yi ñu weesu dafa metti te loolu Sénégal mosu ko dund ci jëf ju ñaaw ak xoqatal loolu tax man Ousmane Sonko maa ngi koy leeralaat président Ousmane Sonko président Macky Sall moom dafa bàyyi loxoom ndax pression bi fii si dëkk bi ak pression bitim réew donc président bi pour journaliste mi ngi koy laaj est-ce que fii ñu toll nii est-ce que waxtaan am na sa diggante yow ak président de la République ngir ñu am élection présidentielle yoo xam ne ñëpp ay bokk wala est-ce que waxtaanu leen. nii ma lay waxee yow nii amul dara loo xamante ne seq naa ko ak Macky Sall man fi ma nekk si contact bu xam ne dafa officiel ak lu ñu wax si suuf amul lu ñu mën a leeral rek mooy ay at yu bëree ngi nii nit bu mel ni Macky Sall dafa taxaw di ma bëgg a faagaagal jël justice bi jël police jël ay milice di dal ci sama kaw di dal ci sama njaboot démb rek sama ordinateur portable dama ko jox sama doom yi pour ñu yóbbu ko ci sama dëkkandoo yi ndax mën na recharger sama portable sama ordinateur portable démb ba léegi courant ñëwul sama kër te police nangul électricien dugg sama kër loolu tamit xoqatal la violence la persécution la attaqué nañ ma man Ousmane Sonko sama oto toj nañ verre bi si bi may dem tribunal loolu li ma dal mosul dal benn politicien mais loolu lépp buñ ko weesoo man chaque fois damay wax ne dañu ñun pare nañ ngir fàtte pare nañ ngir waxtaan dama bëgg a leeral tamit bu baax Ousmane Sonko ba tey may wax daan ne man dara gisuñu ko lu xew ci man am na waa monde yu diplomatique yi wax ne di wax ne man Ousmane Sonko bu Macky Sall waxee ne nekkul candidat dañuy wàññi li opposition bi doon xeex ak li mu doon revendiquer loolu du dëgg ndax ba tey jii population sénégalaise yi dañoo jóg est-ce que dañu jógoon rek pour troisième candidature déedéet dañu jógoon ndax persécution bi ñuy teg Ousmane Sonko bi dafa metti te ba loolu ba léegi wax ji leeragul donc waxi candidature bi amutoon noonu solo léppoon solo mooy coono gi ñu may teg donc boo seetloo bi ñu waxee ne candidature boobu amul loo seetlu Sénégal kenn jógut kenn yuuxuwut kenn contesté wul nit ñi dañ koy yëgalul sax seen yaram donc bu la neexee na nga toll fu sori def sa analyse sénégalais lu ñu bëgg tey mooy élection yoo xamante ne dafa libre dafa leer nañ te ñëpp bokk sénégalais bu ko defee ñu mën a tànn seen teeyu bakkan seen président loolu du Macky Sall moo leen koy tànnal te ñun boo xoolee nii jàpp nañu Macky Sall moom si biir partem sax mënu fa tànn candidat kon du moom moo ñuy tànnal candidat quel que soit nag jafe-jafe bu mu am ak Ousmane Sonko man Ousmane Sonko mosuma ko jàppale en journaliste mi ngi naan ko di ko laaj naan est-ce que yow yaa ngi tàll loxo Macky Sall pour ngeen toog waxtaan Ousmane Sonko tontu na kon ñun ay patriote lañ te bëgg nañ réew mi te amuñu feneen fu ñu mën a dem te lépp lu mën a dalal dëkk bi mën a dalal dëkk bi pare nañ pour def sacrifice pour def loolu waaye nag du ñu nekk ci logique yoo xamante ne président Macky Sall dafa jàpp ne balaa muy waxtaan ak nit rek day fexe ba njatt la noot la ci décision de justice wala yoo xamante ne daf koy def ci violence policière ñun ay nit ñu diñ lañ te dañu am fierté donc duñu waxtaan fekk yaa ngi teg paaka ci suñu put waaye lépp lu mën a dalal réew mi Macky Sall am na ci intérêt su fekkee président Macky Sall dafa jàpp ne juróom-ñaari weer yi ko desee dafi nekk di continuer dañu xoqatal ñun Ousmane Sonko
dinañ taxaw jàmmaarloo ak moom comme niñ ko defee saa su ne looloo tax li mu toog ne moom du candidat loolu li mu nekk ne du candidat loolu dara la réglé wul si dëkk bi communauté internationale ak Sénégal yi li ñu bëgg mooy boo xoolee communiqué Union européenne bi dafa exiger ay élections inclusives yoo xam ne ñëppay bokk élections yu leer nañ ngir mën a waajal sénégalais ñu tànn kan la ñuy fal ñun loolu duñ ko négocier Ousmane Sonko mooy wax ba tey Ousmane Sonko nee na Macky Sall dafa am ñu mu waxal daane dina def lépp ba Ousmane Sonko du bokk ndax moom mooy république moom mooy justice moom mooy conseil constitutionnel te moom mooy wax ku bokk ak ku dul bokk waaye élection du am fii ci réew mi wala dina nekk si jafe-jafe bu métti su fekkee ay combine la ñu yaakaar ba Macky Sall mën a tere candidature Ousmane Sonko man lu ñu bëgg mooy ñaanal Macky Sall mu jeexal mandaam dem si jàmm moom ak njabootam loolu rek lañ koy souhaité loolu daf ko war a xam loolu warul wéy war na xam ne lii warul wéy ndax Sénégal gi moom donn ko si ay wéyjuram jënd ko ci marché bi Sénégal 17 millions sénégalais ñoo ko moom te majorité bi dañu bëgg candidature Ousmane Sonko te loolu li mu gëm moom Ousmane Sonko mooy suñu demee jour élection yi 1 heure de temps après clôture buñ ko fermé dinañ ko déclarer vainqueur. sinon si ñu ngi koy laaj ne ko est-ce que yow jàpp nga ne dañ lay waaj a arrêté est-ce que yaa ngi xaar ñu yow jàpp si la mu ne ko waa mais loolu da nga ko laaj Macky Sall ndax léegi moom mooy décider parquet bi mooy procureur moo war a décider parquet bi mi ngi dépendre si ministre de la justice Ismaïla Madior Fall bi nga xamante ne si Macky Sall la dépendre Ousmane Sonko nee na man dama yàkkamti sax ñoom ñu dem si ñu jeexal lu ñu tàmbale ndax mi ngi koy dégg nit ñi naan Ousmane Sonko moom kenn mënul ko fal en tout cas dafa éligible nee na moom ba léegi dafa éligible donc loolu nañ ko jàpp mooy message bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.